du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité ci Pastef ñoom jot nañoo biral benn communiqué ngir sàkku ci askan wi ñu moytu fake news yi maanaam information yu nga xam ne du dëgg mais tamit ay information yu nga xam kenn vérifié wuñu ci mbirum kii di seen président di Ousmane Sonko. Parti bi di Pastef di sàkku ci askan wi ngir ñuy sukkandikoo di jëlee information yi ci seen canaux officiel yu parti bi nga xam ne am nañ ko mu nekk ci réseaux sociaux yi ñu fay joxe information yu leer te wóor te bañ di jëlee information yi feneen fi nga xam ni wóoru leen. ci seen communiqué boobu nañu doon amal ñii di waa Pastef di dànkaafu presse ñenn ñi ci kër taskaay xibaar yi ci xibaar yooyu ñuy joxe nga xam ne amuñu dara leen leer ba tax na ñoom waa Pastef jàpp nañ ñooñu ci nguur gi lañu faree moo tax ñuy def loole. bu ñu sukkandikoo suñu naataangoo yi waa Seneweb waa Pastef di leeral ba tey ni dispositif yi ñu defoon fee ci cité kër góor gi ci seen këru leader gii di Ousmane Sonko ba tey dispositif yooyu noonu génneew ñu ci dara wàññeew ñu ci dara te tamit di yëgal askan wi ni benn médiation jotuñu ko def waaye ñoom tam jotuñoo yebal seen benn ndaw ci nguur gi tamit jëf ñu entamé ay médiation. ñii di stage yu Benno Bokk Yaakaar ñoom ñi ngi sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall ngir mu organiser ay élections présidentielles yu libre inclusif tey tamit transparent. Conseil national des sages de Benno Bokk Yaakaar ñoom ñu ngi lancé benn appel ngir ñu dalal askan wi waaye tamit ñu jublu ci ay waxtaan ngir Sénégal mën am jàmm bu sax. ñii di waa Conseil des sages bu Benno Bokk Yaakaar ñi ngi woo force vive yëpp ngir ñu dox ci ay tànk jàmm ngir jàmm ak dal dellu si waat ci biir dëkk bi ñu jiital tamit waxtaan ndaxte waxtaan ci la lépp xaj. Conseil des sages boo noonu tam di insister di sàkkuwaat bu baax a baax ngir concertation ak ay waxtaan am ngir ñu mën cee jële ay conclusion yu nga xam ni dana tax ba élection yu transparent libre mën a am ca 2024 bu ñu sukkandikoo suñu naataango yu waa APS. ñu ngi leen di jaajëfal mbokki internet Buzz Total TV ci déglu bi ak teew